mbokk yi safoo BS TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte saa su ne ci teewaay bi ngir yeggee leen li gën a fës ci xibaaru ay bis bi yaatal gi léegi lay doon. ate ba daanu na ci xew-xew Baffa Bayotte ba amoon ci atum 2018 ca àllub Baffa Bayotte di ay nit yu ñu faatoon tolloon ci fukki nit ak ñeent ci jamono bi ñu doon dem ci di wuti matt ca àll Baffa Bayotte ba ca Casamance. atekat bi daal dinay daan ñen sa tuumaal tëj leen seen giirug dunu bokk na ci chef rebelle bi di César Atoute Badiane naam teewul woon ca boobu la ate coowal suuf am fële ca département bu Mbour ay sàmmkat wàccoon ci mbedd yi di amal doxub ñaxtu ngir seen suuf bi ñu jébbal chinois yi ngir di fa exploiter carrière loolu waral ba askan wi joxoñ baaraamu tuuma maire ba waaye moom daf ko weddi ba mu set na taxewu ci laalewu ci ba tey ci ay xibaar juróom-ñaari fan ci weeru juin tàngoon jër ci ndakaaru ak yenn gox yi ci biir réew mi li ko waral nag mooy manifestation bu préfet bu ndakaaru aaye waaye wi askan wi loolu waral ba askan wi wàcc ci mbedd yi ngir yëngal jàppante ak tekk der yi loolu itam jur ñetti nit ñàkk ci seen bakkan ñaar yi ca Casamance kenn ki ci ndakaaru ca Colobane ba tey ci boobule xibaar Déthié Fall di mandataire coalition bii di Yewwi Askan Wi ak maire Guédiawaye bii di Ahmed Aïdara ak Mame Diarra Fam ñoom nag ñoo ngi leen teg loxo ca boobule manifestation ba tax na Ousmane Sonko di njiital parti Pastef di sàkku ci état bu Sénégal mu bàyyi leen ci ni mu gën a gaawee lu ko mooy ñoom dinañu dem jëli ji leen fa ñu nekk. mbokk yi loolee moo nar képp li gënoon a fës ci xibaaru ay bis bi ki nekkoon ci kàddu gi ngeen di teewlu seen bokk seen xarit Ababacar Sow di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ba beneen yoon jaa ngeen jëf.